Nourou Production, votre site des producteurs général bul fàttee abonné activer cloche notification bi. léegi nag Fatima ànd na ak Mohamed ñuy ñibbi kër ga ndax Mohamed léegi policiers yi bàyyi nañ ko pour mu ñibbi su yoon bi nag ñoo ngi fiy xuloo yu metti li waral ñu fay xuloo nag mooy kii di Mohamed Fatima buy waxtaan ak moom Mohamed la koy wax te Mohamed mi nanguwul benn yoon ku koy wax Mohamed Boy Bandi moo ko gënal ñuy werante di xuloo yu metti ba ñu yeggee kër ga nag ñu fekk seen maam ja feebar bu metti ndax dafa amee woon jabet te jamono bi ñu waxee ak moom fekk nañ ko tension bi yéeg waaye itam am na léegi crise cardiaque. Fatima jaaxle bu metti waaye itam am na rëccu si lan lay bàyyee maamam fii te amul kenn ku ko toppatoo te waajuram moo ko waxoon ne ko Fatima dimbaleen Mohamed loolee nag tax mu ne ko Mohamed ñëwal jàppale ma ñu yóbbu suñu maam ji hôpital. Mohamed ne ko kooku nekkul sama maam xanaa yow la nekk sa maam ndax Mohamed dund bandi lu rek moo ko neex. Fatima génn si mbedd bi fekk fa ñaari xale yu góor ne leen ñoo leen dimbale ma ci sama maam ji ndax dafa feebar bu metti ma bëgg ko yóbbu hôpital. ba mu wooyee xale yu góor yi ñëw dimbale ko mu yóbbu maamam hôpital. ba mu demee hôpital nag ñu ne ko sa maam ji de crise cardiaque bi mu yor de benn médecin moo ko mën a faj te dañ koo tëj kaso mais ñaari feebar yi mu yor diabète bi ak tension bi ñun mën nañ ko faj. mu ne médecin boobu fan lañ ko tëj ñu ne ko police sàngam. médecin bi na la tudd ñu ne ko mu ngi tudd nàngam. mu ne médecin boobu nan la sant gaa yi wax sant bi. Fatima tiit ba commencé jooy li waral mu tiit nag mooy xam na ne médecin boobu mooy ki ko tëddee woon te moom moo waxoon ñu tëj ko te médecin boobu la ñuy wax ne moo war a faj maamam te Fatima mi bëggul benn yoon maamam jooj di décédé léegi bëggul maamam génn àdduna léegi te Fatima bëggul tamit xale bu góor boobu ñu bàyyi ko ndax yàqkat la te tamit defkat lu bon la. Fatima di hésité ndax li waral muy hésité mooy policiers yi dañ ko waxoon ne ko kii de bis boo waxee ñu bàyyi ko dinañ ko bàyyi waaye dinañ la wax leen fekkente ni bàyyi nañ ko amatuñ ci benn responsabilité lépp lu mu la defaat yow yaa ko teg sa bopp. Fatima ñëw ba si buntu kaso bi taxaw fa lu mat ñetti waxtu di xalaat rek dama war a wax policiers yi ngir ñu bàyyi li nga xamante ni moom moo di docteur bi wala dama war a bàyyi sama maam ji mu génn àdduna. Fatima toog lu yàgg dem ba benn instant daal mu ne xaaral rek ma wax ñi bàyyi sama maam bi mu génn àdduna. ba mu wàññee ko dem bay waajee carte hôpital bi xelam dem si ne mu bàyyi kee ne moo gën mu bàyyi maamu muy génn àdduna. mu delluwaat wax policiers yi ne leen bàyyi leen docteur bi ma tëjlu woon léegi dama kaa bëgg a jéggal. policiers yi ne ko ñu ngi lay fàttaliwaat li ñu la waxoon mooy bu fekkente ni yow yaa waxaat ñu bàyyi ko bu ñu ko bàyyee amatuñ ci benn responsabilité lu mu la defaat yaa ko teg sa bopp. Fatima ne leen bàyyi leen ko rek ñu bàyyi ko. ba ñu ko bàyyee Fatima wax docteur bi ne ko man de sama maam moo feebar te nee nañ crise cardiaque la yore. crise cardiaque boobu mu yore nee nañu yow rek yaa ko mën a faj ci dëkk bi. médecin bi ne ko man duma ko faj ndax yow mi kaso gi ma génne yaa ma fa dugaloon. Fatima ne ko sa jëf moo la fa dugaloon waaye man maa la fa génne ndax boo ma deful woon lool duñ la fa dugal te man mii ba mu ñëwul woon itam nee nañ la bàyyi duñ la bàyyi. médecin bi ne ko daal man duma nangu benn yoon di faj sa maam jooj ndax li nga ma defoon. Fatima ne ko bu fekkente ni de bëgg nga leen mën naa la ko defal mooy nga fajal ma sama maam ma am benn surprise bu mu lay dencal. surprise boobu nag moom moo jaaxal médecin bi ndax médecin bi xamul ban surprise la xamul tamit lan lañ ko dencal. médecin bi d'accord kontaan yu métti te di xaqataay yu métti sax. Fatima ak médecin bi ñu ànd ba yegg si hôpital ba ñu demee médecin bi fexe na def kem kàttanam ba faj maamu Fatima ba mu tenewaat. Fatima ak maamam ñu ànd dellu si kër ga ba ñu delloo
policier bi yónnee fa benn bataaxal ne leen Fatima de moom lañ bëggoon a laaj ay kàddu. léegi Fatima di génn dajeek ki nga xamante ni moom mooy docteur bi ne ko yow de da nga maa waxoon su ma fajee sa maam di ma dencal benn surprise mais ba léegi gisuma la nga jox ma surprise. Fatima ne ko surprise boobu de mooy man baal naa la te yàlla tax maanaam léegi amatul lenn lu la sa borom di toppee. médecin bi ne ko loolu nekkul surprise man daal di nga am leneen loo ma jox te du bokk ak loolu. te médecin bi nekk koo xamante ni ku am feebar la ci wàllu jigéen ndax liy feebaram de mooy jigéen bu mu gis rek nga taaru day bëgg a tëddee ak yow. te moo tëddee woon Fatima bi ba Fatima jamono bii nii dafa ëmb bu metti sax moom nag du découragé wu benn yoon ci loo xamante ni bëgg na ko te Fatima mi bëggul may yàlla. Fatima mbir mi dem ba soof ko mu dem ba benn instant ne ko léegi bu fekkente ni bëgg nga leen daal mën naa la ko defal mooy nga indi say mbokk ñëwee ñi may ma la soxna. waa ji ne ko waaw mën naa indi samay mbokk. léegi li gën a yéeme nag mooy Fatima ànd nag waa ji ba waxtaan ak imaam ne ko daal kii laa bëgg mu takk ma soxna. imaam ne ko yow yaa ko bëgg mu ne ko waaw bëgg naa ko te moom bëgg na ma damaa bëgg daal ñu may ma ko te yàlla tax. imaam ne ko comme léegi sa waajur dundul nañ dem ci sa maam. ba ñu demee ci maamam lu gën a yéeme mooy maamam boo nekk Fatima mii lañ bëgg a maye maam ji dafa naax du xam li ñu wax te bu ñu leen tontu dina safaan ak ñoom li ñuy wax. li gën a yéeme nag mooy maam jooju moom moo waroon yor responsabilité maye Fatima waaye comme léegi naax na imaam ne leen seen maam ji de li ko yàlla tegoon tegg na ko ndax koo xamante ne xelam nekku fi yàlla du ko toppee dara kon léegi man mën naa leen maye. Fatima wax ki nga xamante ni moom moo di Abdallah te mooy docteur bi ne ko léegi daal sa mbokk yi mën na ñëw imaam pare na pour mayam. léegi Abdallah dem woo mbokk mi bañ ñëwee ngir ñu may ko Fatima mbokk mi ñëw ne ko kii duñ la ko may ndax lu tax duñ la ko may mooy moom de moom moo la dugaloon koso kii jigéen ju bon la. Abdallah nangul benn yoon sëy bi ñu àndile ko ndax nee na leen kii su ma rëccee rek yaakaaruma ma amaat jigéen ju mel ni moom ndax Fatima taaru bu mu taaru ak yaru bu mu yaru ak yiw bu mu yiw. waaye mbokku Abdallah di docteur bi nanguwuñ benn yoon Abdallah di takk kii Abdallah topp ko lu mat at ba tombeek ki nga xamante ni moom moo di Fatima am na sax doom. léegi ñu war koo ngénte Fatima buggul génn di tàllal kenn loxo waaye itam wax na imaam ne ko daal sama doom ji bëgg naa ko ngénte. léegi su noonee benn jour Abdallah jaar fi fekk Fatima am doom mu ne ko yow koñ nga am doom mu ne ko ba ma amee doom ak léegi mu mat 2 semaine waaye Abdallah bëgg a ngénte Fatima bañ ko ndax bu jàkkaarloo Abdallah donte bëgg na sax sëy ak moom ndax ñàkk pexe day xalaat Abdallah moo ko violé woon te loolu da ko naqadi da koy jooy saa su nekk. Abdallah ne ko bàyyi rek ma ngénte ko comme ma may bàyyoom Fatima ne ko déedéet bu ko ngénte bàyyi rek ma am xaalis ma ngénteel ko sama bopp. Abdallah ne ko yow xanaa nekkul da ngaa pare pour ma den sa jëkkër nga doon sama soxna mu ne ko waaw loolu lépp pare naa ko waaye doom ji de bàyyi rek ma ngénteel ko sama bopp. Abdallah commencé di indi ay problème ndax li tax mu indi ay problème mooy Fatima lu mu nanguwul benn yoon ngir mu ngénte xale bi donte ni nag moom mooy papay xale bi ndax ni mu nekkee papay xale bi jaarul yoon maanaam jaarul si lislaam waaye moom moo ko jur. Fatima ak moom ñiy werante nit mi it ba mujj mu ne ko yow de damaa mënul comprendre say mbir ndax pare nga pour ma doon sa borom kër waaye sama doom ji nangoo benn yoon ma ngénte ko. Fatima ne ko bàyyi rek ma wut lu ma ko ngéntee mu ne ko kon yow su ma la gisee daa mel ni yow kon da ngay jaay sa bopp. Fatima ne ko loolu boo ma ko waxatee dinaa la ko bàyyi ak yàlla. léegi Abdallah wax ko Fatima waatal ko si yàlla ne ko li nga ma wax nii de baalu ma la ko ba ilaa yawmi diin.
Abdallah musul faale àq mais Fatima li ci gën a yéeme Fatima dane ko di nga gis fii nii si àdduna mu won am lu la dal nga xam ne li ma defoon la ndax tooñ ma ba si kanamu yàlla lii de musuma ko xalaat sama kër àdduna te musuma ko bëgg. waa ji nag am lu ko jaaxal lool ndax ki nga xamante ni mooy Fatima moom xam na ni Fatima mii nekkul nit ku bon ndax moom moo ko defoon sax loo xamante ni jëf ci ñaaw la te Fatima mu ji koo jéggal mais moom lu ko gën a yéeme rek mooy nanguwul benn yoon am ak problème Fatima si yenn problème yoo xam ne day xaw a diis ndax bëgg na koo takk te Fatima tamit ñàkk na pexe ba bëgg waa ji takk ko waaye nekkul lu ko gënal. ñu dem ba benn instant Fatima ne imam bi na ko tuddal doomam rek moom jarul mu koy génte mu tuddal ko doomam xale bi dem ba màgg commencé am juróom-ñetti weer maanaam 8 mois xale ba mu amee 8 mois commencé dëgër nga xam ne commencé na toog Abdallah di docteur bi nga xamante ni moom moo tëddee woon Fatima ñëw wax Fatima ne ko sama doom jii de bis bu feree dinaa ko yóbbu Fatima ne ko doo ko yóbbu ñuy werante bu métti lool waa ji ne ko daa fekk rek xale bi feragul waaye bu feree man maa koy yóbbu comme nanga ko ma ngénte ko man maay baayam waaye itam dootuma la takk. Fatima kontaan si baatu waa ji lu mu ko wax ne ko dootuma la takk te xam na ni tamit bu ko takkul dinañ am problème pour doom ji kan moo ko si yor si ñoom ñaar ñuy werante yu métti dem ba benn instant Fatima ne ko léegi kon bàyyi ba xale bi màgg bu màggee ba mu xàmmee ba mën a wax di nga ko yóbbu garaawul. gannaaw bi ki nga xamante ni moom moo di docteur bi dem na ñibbi Fatima jaaxle si loolu waaye itam Fatima tëddaat ba guddi gént papam ak yaayam toog ak moom téye xale bi lu yàgg si biir gént gi moom yàgg ñi delee ko ne ko Fatima sàmmal sa doom génn dem. Fatima ba mu yeewoo jaaxle lool ndax ragal na ni bu joxee waa ji doomam ji bu màggee dina ko sànq te kookee di docteur bi dafa commencé am ay nit yoo xamante ne ay espion lañ leen di wax dafa am ñu muy fay ngir ñi koy lijjantil ay pexe ci biir dëkk bi mu yónni ñooñ nag ne ko dem leen kër Fatima ngeen fexe ba xamal ma ndax sama doom ji bu màggee dina ma ko jox wala déet. kenn ki nag ba mu ñëwee ci bunt kër gi dafa ñëw di dof la kon ñoo xam ne bëri na ñoo xamante ne da nga leen di gis ñu sol ay yére yu xotteeku fekk defuñu li ko waral nag di ngeen ko comprendre fii ci biir histoire bi. waa ji nekk na fa lu mat ñetti weer toog ci bunt kër gi chaque jour mu dugg ñaan ndox Fatima di ko may lekk yenn saa yi mu ñëw tëdd ci biir kër gi may génn te Fatima ku am yërmande nangul ko génn. keneen ki nga xamante ne moom mooy kii wér ki moom moo wane ne maam doful dafa bàyyi ba benn jour rek mu jigee fee ñëw kër Fatima ne ko man de damaa ñëw Ndakaaru waaye dëkkuma fi te xaw ma fi lenn. Fatima moom fat ko si biir kër gi bàyyi ko fa ba waa ji commencé miinante ak moom di ko laaj ay question ne ko yow xanaa amoo borom kër Fatima ne ko déedéet amoo borom kër waaye maa ngi waaj a sëy ak moom. mu ne ko kon ko moo jur doom ji Fatima toogat di jooy ndax ku ko wax lu jëm si wàllu doomam ji rek day xalaat jour bi nga xamante ni moom la ko doon violé mu métti ko lool mu koy jooy. waaye lu gën a yéeme mooy Fatima su jooyee ba gëmmu bëtam bi ba xoolee rek day gis papam waaye bu gëmmaatee papam dem bu xoolee gis papam bu gëmmaatee papam dem. Fatima gëmm lu yàgg nangul xoole ki nga xamante ni moom moo di waa ji yëkkati doom ji nar a dem Fatima xoole yem si moom song ko ne ko sama doom bàyyi ko. ki doon dof lu dugg si biir kër gi ba mu ñëwee bu Fatima mu daanu ñu jël doom ji yóbbu ko. Fatima toog lu mat diiru weer maanaam lu mat 30 jours di wër doomam ji mënu koo gis mu dem déclaré ko police ne ma man daal sama doom la am ñu ma agressé benn dof boo xamante ni nekk na sama budu ko 3 mois yenn saa si biir kër gi lay fanaan maa ko doon dundal di ko jox lépp ak beneen grand boo xamante ni dafa ñëw ne moom mu ngi door a ñëw si dëkk bii di Dakaaru waaye li ma gën a yéeme si moom mooy moom moo doon jéem a jël sama doom ba mu koy jël kooku di dof bu nekkoon sama bundu kër moom bu wax mu daanu après ñu jël sama doom bi dugg si seen 4x4 dem seen yoon ba léegi gisuma leen. léegi nag policiers yi commencé def seen recherche
di wër ba gis xale bi waaye bañ koy gis dañoo fekk benn mbindaan moo ko boot di dem marché bañ toppee mbindaan bi nag ba xam ne mbindaan bi kër Abdallah lay liggéeyee policiers yi dugg fa fekk fa yaayu Abdallah ak mbindaan bi di togg policiers yi ñëw ne ko foo jëlee xale bi soxna si ne leen man de xale bi dañ ma ko dénk yaayam na ko déedéet dénkuñ ko moom moo ko jur léegi ñaari wax yooyu nag tax na policiers yi xam ne ñii nii nekkuñ si yoon ndax ku jigéen kii boot xale bi ñu laaj ko mu ne moom moo ko dañ ko dénk te maamam ki nga xam ne moom mooy yaayu Abdallah dane ku jigéen ki moom moo jur xale bi léegi nag ñu commencé di waxtaan si ñoom ñaar naan leen bu fekkoonte ni de yow yaa jur xale bi kon di ñu ko njëkk a wax juróo xale bi ki ñuy wax Fatima moom moo ko jur te moom la ñuy jël si doom mujj gi nag maire bi ne leen léegi kon xaar leen ba Abdallah bu ñëwee dinañ leen wax lu leer naa ñi si xale bi Abdallah ñëw jàkkaaroog policiers yi xam ne instant bi yàqule na moom la ñuy wër ba mu dugg see rek jàkkaaroog policiers yi ne ko kaay foo jëlee xale bi mu ne leen xale bi sama doom la ñu ne ko kan mooy yaayam Abdallah taxaw lu xaw a yàgg lool di leen xool policier bi xool ko ba mu yàgg mere ko na ko xanaa nekkul yow la ñuy waxal de Abdallah taxaw di xalaat lan la war a wax ndax instant bi paniqué na benn policier bi xam ne ni kii nii mooy ki ñu jël si woon te moo violé woon Fatima moom tamit nag jaaxle na ndax li tax mu jaaxle mooy policiers yooyu doon wër doomam ba léegi nit ñi gisagu leen te policiers yi yëgul leen ñu ngi si kër fi nga xamante mooy kër Abdallah waaye jaaxle bu mu jaaxle mooy policiers yi yàgg neen te moom déggu leen ba léegi nag policiers yi dem wooyi Fatima indi ko buñ ko indee ne ko sa doom ji moo nekk di wala déet Fatima ne waaw policiers yi ne léegi Fatima ak Abdallah benn dañu leen boole ñoom ñaar ñoom tëj wala ñu tëj kenn ki parce que ñii dañuy yàq société bi te dañuy indi ay problème Fatima ne leen bu fekkente ni de sama doom ji man boo leen mu tëjee dina nekk si ay conditions yu wóor man d'accord naa ngeen tëj ma waaw bëgguma indil kenn problème loo xamante ni man maa koy sabab man daal bu fekkee ne sama doom ji mën ngeen ko sàmm man nangu naa ngeen tëj ma policiers yi ne ko am na fu ñuy dénkaane xale yi de mën nañ ko fa dénkaane waaye dina am benn condition mooy léeg-léeg foofu nit ñi dinañ fa ñëw di changer xale wala ñuy ñaan xale wala ñuy jënd nit bu tombee sa doom ji de dinañ ko maye wala ñuy jaay ko Fatima ne leen déet loolu mënu ma ko nangu benn yoon ak lu ci mënta am daal ndax xale boobu dinañ ko mujjee jaay wala dinañ ko yóbbu foofu ci épisode 3 bi lay ñëw incha allah rabbi